li may wax nag ci tuuba yu rëy yooyu yi nga xam ne mooy yéefarloo borom xam-xami xeet wi yépp moo di ñi bind mbind mii te xam naa ne wax gi may wax danañ ko dégg. seet téere boobee wala seet fatawaa yooyu ñu ne mi ngi ci seen loxo ñu génne ca tasaare bind ci mboolem làkk yi wax ñooñi ñu tudd fan laa waxe ne ay yéefar lañ. ndax yim ci wax waaw yim wax ci tasawuf dafa bari loolu yëpp mënuma koo lim ci bonal bi mu ko gim ko bonal. jox ñu ci exemple. waaw ndax wax na ni alxarakatu suufiya tastahdifu ila naqd al aqidati al islamiyati saxiha urwatan urwa. loolu nag tijaan beeg murid beeg xaadir beeg ñëpp ci yem li mu wax ñëpp ko bokk. waaw ñëpp ko mi ngi ci 314. dafa wax ne. 314 waaw ci ñaareelu xaaj bi. maa ngi ubbi téere bi nii ma xool 314. waaw wax na ne maanaam tasawuf ci boppam. li ko tax a jóg Ahmad Lo nee na li tax tasawuf jóg mooy pas-pasu lislaam pas-pasu lislaam mu di ko fecci pas-pas par pas-pas. ok waaw fuñ ko fas rek mu fecc ko. di ko fecc ba mu jeex tàkk. loolu mooy boo nekkee ci tasawuf day dem ba yàgg daray lislaam dootul des ci yow. nee na itam bokk na ci li ko tax a jóg moom tasawuf mooy jéem a màbbu miiru lislaam donte le sax miiru sharia donte le miir bu dëgër la waaye nee na tasawuf li ko tax a jóg mooy màbbu miiru sharia wa tuxaawilu an tahdima jidaara shariati al mania tekke na nag tasawuf ak suufiye yi ci seen bopp ak koo mën a tudd ci suufiya yi bàyyiwu ci kenn ndax soo ne inna firqata suufiya kan moo ci génn. kenn desul. may ma rek ma taxaw foofu pour wane ndax téere bi ñaari xaaj yëpp ñu ngi ko yor fii ci plateau bi. 314. moom moo nekk nii. fi ngay waxee wax ji defe naa. waaw wa ala hada astatiu an aqula. waaw. maanaam moom lii nettaliwul waxu jàmbur. man boo gisee léeg-léeg du ma sonn ci dafa nettali waxu jàmbur wala nettaliwu ko. waaw. mooy su fekkee dafa am ku wax. te li mu wax jaaduwul. nga jël wax yow nga wax ja nga jël ko toxal ko dëgërale ko say wax. yow yaa wax wax. yaa wax wax loolu moom leer na nañ mooy li wolof wax ku wax waxul ku jottalee wax. li nga wax mooy li mu wax ne inna al xarakata suufiyata. tastahdifu ila naqdi al aqidati al islamiyati sahihati. urwatan urwa. mu ngoog maanaam ma dellu siwaat ci pour mu gën a leer ci ñiy seetaan. mouvement tasawuf. mouvement la ko tuddee. tasawuf. xam nga bu ne woon inna baada suufiya ñu ne loolu kat dafa am settee ñenn ci waa tasawuf la wax waaye dane tasawuf li ko tax a jóg kaay ma wax leen ko ñu ne ko lan la mu ne buum yi ñu takkee woon lislaam la tasawuf ñëw pour dagg ko benn par benn bu daggee bii tey ba mu jeex suba mu dagg beneen jeex na nee na man sama waxtaan léeg-léeg yéen da ngeen di waxtaan niveau bi sax di xaw a kawe tuuti man dama koy wàccee ba ci ñi gën a suuf maanaam Cheikh Al Hadj Malick li ko tax a jóg ak Serigne Touba ak Baye Niass ak Bou Kounta ak ñooñu li leen tax a jóg. ña leen jiitu woon Cheikh Al Hadj Omar ak Xaadima Jaxate Kalaat. li leen tax a jóg mooy màbb lislaam bum yi nga xam ne moom mooy yeewoon pas-pasu lislaam ñu dagg bum yooyu genn par bu dee bumuk julli ñu dagg ko bu dee bumuk koor ñu dagg ko bu dee bumuk aj ñu dagg ko te yooyu yëpp wax na ko ci biir bu dee bumuk daganal bu dee bumuk lu ñuy tere mu dagg ko ne lu araam amul. parce que tasawuf dafa jóg ci Ahmad Lo pour moom tasawuf dafa jóg ngir lu araam dootul amati. d'accord amul araam naag araamul. amul araam ak araamul. loolu waaw bépp moyen buñ mën a utiliser. mu ngoog ak nuñ ko mën a defee. waaw danañ jëfandikoo bépp moyen. pour atteindre seen objectif boobu ñu am. lii jàngkat yi maanaam point bii kese ci téere bi. ku amuloon téere bi na ko am liir ko. ki nga xam ne sax bu mu ne ci wahabiya laa bokk wala ci tasawuf. na nekk ku neutre. di àtte digganteem ak yàlla mu ñëw ubbi téere bi lire phrase bi ne léegi après noo kii moom accusé wul benn sufiyanke wax la ne da nga génn ci lislaam ndax pas-pas bi ku ko pas pour muy leer lii mooy pas-pasu franc-maçon yi franc-maçon yi lii moo leen tax a jóg amu ci benn wala ñaar wala ñett li tax a jóg franc-maçonnerie mooy dagg buum yiñ takkee woon lislaam ak toj miiru lislaam loolu moo ko tax a jóg dëgg la kon képp koo xam ne askandoo nga ci tasawuf muy man mii toog muy yow muy suñ sëriñ suñuy tudd dalee ko ca ña fi dugaloon lislaam Sénégal ma fàttali ne islaamu tasawuf moo fi dugg sufiyanke yi murabituun yi ñoo fi dugal lislaam dalee ko ca ñooñu dugaloon fi lislaam ba mag ñi ñuy tudd ñun ñëw mottali seen liggéey
seen objectif lenn dong la woon. bu ma tuddal kenn bul bàyyi kenn nag. koo xalaat ci réew mi muy kilifa rek tuddal. lenn da ko taxoon a jug ci la nekk ba faatu. mooy lu yàq lislaam ak seen jumaa yu bari yi ngeen tabax yépp nag. ya ngeen waa Touba jumaa yu bari yi ngeen tabax. pour yàq lislaam a tax. salon Ahmad Lo. Tiwaawan seen jumaa yeeg seen daara yi. Njaasaan Fuuta dugg biir Kajoor Jolof loo fa fekk ci jumaa. wala daara te waa tasawuf taxawal ko. benn jubluwaay dong lañ ci jublu. mooy yàq lislaam loolu dëggal na ko ci beneen wax pas lii nga wax nii demal ci beneen. dama doon commenter rek. xam nga yaa ngi ci 314. waaw demal ci 315. d'accord aywa. mi ngi wax ne inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi xuquqillahi ala xalqihi. maanaam. waaw nee na kuréel gii ñuy wax suufiya yi mooy waa tasawuf nee na kuréel yi am ci lislaam ci àdduna bi kuréel bi ci gën a réere àqu yàlla ci jaam ñi nee na mooy suufiya yi. loolu moo tax barki démb ree jàpp ma bi mu waxee ni Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu ci alkitaabu la tënku woon. ak sunna ak sunna alxuraan ak sunna la doon te man ma xam li Serigne Touba wax ci Masaalikul Jinaan nga xam ne tasawuf la fa doon jàngale di wax ay baax-baaxam di wax baax-baaxu tasawuf di fa baamu sax di fa nose sax way woowu di wax ni nasru boobu di wax ni man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaq wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaq wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq koo xam ne tasawuf kese nga jàng boole woo ci fiqhu nee na da ngay nekk zindiq soo jàngee fiqhu kese bàyyi fi tasawuf da ngay nekk faasix ab kàccoor soo boolee ñaar yooyu nag da ngay nekk nitu xaqiqa mooy koo xam ne lu nekk da nga koy teg ci teguwaay ba nga ko war a teg. lii Serigne Touba yeexalaat na ko loolu Serigne Touba yeexal na ko ci Masaalikul Jinaan léegi waa ji ñëw Serigne Touba mi mu seedeel ne. da doon jàngale alxuraan ak sunna. waaw moom ab suufi la. ab suufi te tasawuf baaxul. li ko tax a jóg mooy mabbu miiru sharia te ñoom ñooy ñi gën a réere àqu yàlla te Serigne Touba bokk ci ñooñu yi ngay wax noonu. ci page 315. waaw ci ñetteelu tomb bi bi résumé. waaw walbati ko wax ne léegi ci alkitaab wa sunna la tënku woon. c'est-à-dire loolu day wane ne lii mu wax nii waxi ku ragal la. waxi ku ragal la waaye du waxu ku moom gëmul ne Cheikh Ahmad Bamba ci alkitaab wa sunna la nekkoon. maanaam waa ji buy làkki arab. waaw day xas tasawuf. buy wax wolof di leen tàgg. jeex na pour muy leer ci ñi seet. jeex na ndax lii ku ko bind. après mënoo wax ne kenn ko askanoo ci tasawuf mi ngi jàngale alxuraan. mu ngoog. ndax ñoo gën a réere àqu yàlla. mu ngoog. imaginez ñi réere àqu yàlla mooy ñi nga xam ne tawxiid fii ci réew mi ñoo ko jàngal. Serigne Touba moom mu tudd. waahibul qudus. tawxiid kese la jàngale. Cheikh Al Hadj Malick hidayatul wildaan. tawxiid kese la jàngale. ak mag ñi woon ci réew mi. ñi jàngale yàlla mii. pour ne dañ ko war a wéetal mii. mu ne ñii mooy kuréel bi gën a réere àqu yàlla ci kuréel yi.